بسم الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما. وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنه بني سنتي برام سبحانه وتعالى julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu darsu tey xadis bu am solo la, xadis boo xamee ni li muy jàngale mooy yaatu gu yërmande borom bi subhanahu wa taala yaatu, waaye dëggal waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ni woon yàlla nee na sabaqat rahmati ghadabi, maanaam samag yërmande jiitu na samag mer. mu doon xadis boo xamee ni li muy jàngale mooy doomu aadama bi ci boppam bu yàlla dogalee ba mu def dara te ba mu koy def njuumte moo tax, loolu kenn du ko jàppe bi maanaa kenn du ko ci bindal bàkkaar, donte sax lu ñu araamal la du ca am bàkkaar te du ca kafaara te du yàq lenn lu aju ci jaamu yàllaam gi mu doon def. naka noonu itam lépp loo xamee ni bi mu koy def fàtte moo ko waral. njuumte nag ak fàtte am nañu différence bu nekk seen diggante. njuumte mooy nga def dara yaakaar ni noonu la te fekk du noonu. fàtte nag mooy xam nga ni nii la waaye heure bi ngay def danga ko fàtte, walla sax defoo jëf ji ñu digal la ko defoo ko ndax danga ko fàtte. nee na yooyu yëpp kenn du la ca bindal bàkkaar, kenn du la ko jàpp. naka noonu itam lépp loo xamee ni dañ la ca forcé ba nga def ko, loolu itam yàlla subhanahu wa taala du la ko jàppe bi maanaa du la ca bindal bàkkaar. waaye nag atte ba moom du dañ, bi maanaa boo juumee ba yàqal nit dara walla nga fàtte ba yàqal ko dara walla ñu forcer la ba nga yàqal nit ki dara, maanaam da nga koy fay, da ngay garanti loolu. la nga xamee ni kañ moom nga ca dul am mooy bàkkaar, yàlla subhanahu wa taala du la ko jàppe. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni inna allaha tajaawaza li an ummati, yàlla subhanahu wa taala jéggalal na ma sama xeet. lan la leen jéggal? mu ni alxata, bàkkaarug lépp lu ñu def te bañ koy def njuumte moo tax. wan nisyaan, ak bàkkaarug lépp loo xamee ni ba ñu koy def fàtte moo tax ñu def ko. wa mastukrihu alayhi, ak bàkkaarug lépp loo xamee ni ba ñu koy def dañu leen ca forcé. loolu yàlla subhanahu wa taala du leen ko jàppe, te yàlla subhanahu wa taala du leen ca bindal bàkkaar. ndax yàlla subhanahu wa taala ci suratul baqara yaa ngay jàng rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. yow yàlla na boonu jàppe loo xam ne ba ñu koy def dañoo fàtte walla dañoo juum moo tax ñu def ko.
doomu aadama bi mu jàngee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa naan ka qad faaltu loolu nga ma ñaan day defal naa la ko moo di loo xam ni danga ko def te ba nga koy def njuumte moo tax walla fàtte duma la ca bindal bàkkaar yàlla subhaanahu wa taala waxaat na ci suuratul ahzaab mu ni walaysa alaykum junaaxun fi ma axta'tum bih walakin ma taammadat qulubukum amuleen bàkkaar ci loo xam ni bi ngeen koy def njuumte moo ko waral waaye la nga xamee ni dañ leen cay bindal bàkkaar mooy la nga xamee ni yéena ko tey ba ngeen koy def am ci yéene te xam lii kat lu bon la lu yàlla subhaanahu wa taala tere la ngeen def ko moo tax yàlla subhaanahu wa taala waxaat ci alqur'an ni man kafara billahi min ba'di imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allah wa lahum adabun azim yàlla subhaanahu wa taala nee na képp koo xamee ni danga weddi yàlla gannaaw ba nga ko gëmee nee na kooku day merug yàlla subhaanahu wa taala dal na ci kawam kooku mbugal bu rëy la ko yàlla subhaanahu wa taala di mbugal lu dul koo xamee ni dañu ko forcé waxloo ko baat boo xamee ni baatu ko weddi yàlla subhaanahu wa taala la te ba mu koy wax xolam ba moom ma nga fees dell ak ngëm yàlla xolam ba ma nga dal ci ni yàlla subhaanahu wa taala mooy boroomam te moom la war a jaamu moom yàlla subhaanahu wa taala moo tax mu ni man kafara billahi min baadi imaani mépp képp koo xamee ni dafa weddi yàlla subhaanahu wa taala gannaaw ba mu gëmee yàlla nee na kooku fa alayhi ghadabun min allah merug yàlla dal na ci kawam walahum adabun azim te daañu leen mbugal gu tar waaye nag illa man ukriha lu dul koo xam ne dañ ko forcé te nag wa qalbuhu mutma'innun bil iman xolam ba ma nga dal ci ngëm yàlla walakin waaye ki tax ñuy wax nag man sharaha bil kufri sadra koo xamee ni bi muy wax baatu weddi gi maanaam daf ca ànd ak yéene ànd caag mbégte ak kontaante kooku lañu wax ni maanaam yàlla subhaanahu wa taala dana ko mere waaye yàlla subhaanahu wa taala dencal naka mbugal mu rëy rëy mu mel ni kon loolu day wane rek lañ daan wax naan yàlla subhaanahu wa taala ku bëgg jaamamam la yàlla ku yéene yërmandeem gi jaamam yi la yàlla subhaanahu wa taala ku bañ mbugal jaam yi la moo tax yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquran ni qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatuu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamia yàlla subhaanahu wa taala nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal sama jaam yi ni leen bu kenn naagu ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala ci bàkkaar yu bare yu mu def ba jàpp ni yàlla subhaanahu wa taala du ko jéggal yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim jaam yi nga xam ni dañoo tooñ seen bopp yàqal seen bopp ci def ay bàkkaar yu bare yéen laay waxal yàlla nee na laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu mukk ba ñàkk yaakaar ci yërmande yàlla subhaanahu wa taala ndaxte nag inna allaha yaghfiru dunuba jamia yàlla subhaanahu wa taala moom mooy jéggale mbooleem bàkkaar yi ndaxte innahu huwa alghafuru rahim yàlla ku bare jéggal la yàlla ku bare yërmande la moo tax yàlla subhaanahu wa taala tey jii
bu fekkoon nekku leen ay jaamam yoo xamee ni da ngeen di def bàkkaar di dellu ci moom di ko jéggalu yàlla subhanahu wa taala nee na danaa leen fi jële indi fi yeneen jaam yoo xamee ni dañu may tooñ man yàlla subhanahu wa taala di ma jéggalu ma di leen jéggal ndax nag yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg saa bu nekk li jaam bi di doxale digganteem ak boroomam li muy jëf muy wane nekkuk jaam bi di jaamu kese bu lot bu mënadi bu mën a tooñ boroomam subhanahu wa taala waaye itam wane maanaam jaam bu nangoo seedeel boroomam subhanahu wa taala ni boroom kàttan la boo xam ne saa yu ko moyee mën na koo teg ci yoon ci saasi waaye nag boroom la bu am yërmande boo xamee ni saa yu ko jaam bi tooñee ma ngay tàllal loxoom moom yàlla subhanahu wa taala naan ko kaay jéggaluma ma jéggal la istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yàlla subhanahu wa taala nee na jéggalu leen seen boroom nee na bu ngeen jéggaloo ma jéggal leen ndax man jéggale mooy sama jikko man yàlla subhanahu wa taala jéggale mooy sama melokaan man yàlla jéggale mooy sama mënin man yàlla subhanahu wa taala waaye nee na gis nga boo defee bàkkaar ba pare ñëw jéggalu ma man yàlla duma la jéggali yam ca waaye yursili samaa alaykum midraara nee na bu fekkonte ni ci bekkoor ngeen ne nee na ma wàcce sama kaw ci saabas jéggalu gi ngeen ma jéggalu allahu akbar wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin nee na bu fekkente ni seen problème mooy ñàkk alal wala ñàkk njaboot nee na saabas tuub gi ngeen tuub ñëw ci man yàlla kontaan gi ma kontaan ci yéen dem naa leen jox alal danaa leen jox njaboot wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhaara ma lakum la tarjuuna lillahi waqaara waaye nee na du ma yem foofu damay wàcce sama yërmande waaye wàcce sama cofeel ci yéen wàcce sama ngërëm ci yéen boobu ëllëgee itam ma dugal leen aljanna allahu akbar moo tax borom bi bu ne sama yërmande jiitu na sama mer ñu war koo gëm ndax ni muy jëflante ak jaamam moom yàlla subhanahu wa taala moo tax yàgg nañ leen di wax ci benn xadis boo xamee ni yàlla subhanahu wa taala yonent bi dafa doon melal yàlla ni mu mel ci yërmande ak mën a jéggale waaye yàlla ni mu mel ci bëgg gu mu bëgg jaamam ak bëgg gu mu bëgg tuub ak kontaan gu muy kontaan ci tuubu jaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mi ngi mel naka benn waay boo xamee ni dafa doon tukki dem ba ci diggu àll bu sore boo xam ne tànkam mënu ko fa génne waaye àll boo xam ne dafa aajawoo nga yor yóbbal looy lekk ak looy naan dafa laaj nga am ay gànnaay pour rabu àll yi nee na nga toog ci diggu àll bi di noppalu sa ndox ma nga doon naan sa lekk ga nga doon lekk sa gànnaay ya nga doon aaro lépp nekk ci kaw gëléem nga ngay noppalu ba mu yàgg siggi gisatoo gëléem gi mu yóbbu sa lekk yóbbu sa naan yóbbu sa gànnaay nee na nga toog di ko wër ba tey gisoo ko nga ne man day xaaral ma xaar yàlla fii rek mu jël sama ruux ndax xam naa ni sama gëléem gi dootuma ko gis te àll bi mënuma fa génne ak sama tànk nee na nga toog ba mu yàgg gam-gam nga daal di ni xefeet daal di gis gëléem gi ci sa kanam sag lekk sag naan sa gànnaay ga nga yoroon lépp mi ngi ci kaw gëléem gi nga bég ba ni yow yàlla subhanahu wa taala yaay sama jaam man maay sa boroom maanaam yow da nga saalit ba xamatoo looy wax nga ni yàlla yow yaay sama jaam maay sa boroom waxatoo ni yàlla yaay sama boroom maay sa jaam waaye da nga bég ba saalit ni yàlla yow yaay sama jaam man maay sa boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit kooku ni mu bégee ba saalit ba jaawale boppam ak boroomam
nee na yàlla ni muy bége ci jaamam bu def bàkkaar ba noppi wàññeeku di tuub ci boromam subhaanahu wa taala nee na mbégteg yàlla moo ëpp mbégteg jaam boobu nga xamee ni loolu daloon na ko. kon maanaam li ñuy dénk jaamu yàlla yi mooy loo mën a def ci bàkkaar ak loo mën a mel bul naagu mukk na nga dellu sa xam ni yàlla subhaanahu wa taala ay buntam tijji na ko, tijjil ko képp koo xamee ni dafay tuub, ndax yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg maanaam jaamam yi saa bu nekk ñuy dellu ci moom yàlla subhaanahu wa taala di ko tuubal, di ko màggal, di ko wan ni ko moom mooy buur bi nga xamee ni mooy boroom yërmande, mooy boroom njéggal. kon saa bu nekk nañuy dellu ci yàlla subhaanahu wa taala xam ni mooy boroom njéggal. bu ñu naagu mukk boo gisee waaju def bàkkaar, lu bàkkaar ba bare ñaanal ko yàlla mu tuub, te bul dogu mukk ni kii day nitu safara. allahu akbar, bul wax loolu mukk, ndax yàlla subhaanahu wa taala générosité am egg na ci maanaam jaam bi sax bañ koo jéggalu moom yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal ko, yërëm ko, tàbbal ko aljanna moom yàlla subhaanahu wa taala. bare ànd na yenn saa yi nga gis benn jaam boo xam ne def katu bàkkaar bu mag la woon, nga gis ndeysaan ci mujjug dundam mu mel na ko ku torox, ñàkk, feebar, nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay metti boobaa doomu aadama yi lu ñuy wax danaan kii di dafa alku. allahu akbar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alkuwul de, nee na kooku yàlla daf ko bëgg, ndax nee na bokk na ci màndarga yi wane ni yàlla bëgg na jaamam bi mooy jaam bi balay dee yàlla teg ka ay natt yoo xamee ni day far ay bàkkaaram ba mu set wecc, su ko defee yàlla doo koy rey mu dajeeg boromam subhaanahu wa taala, du ànd ak benn bàkkaar, yàlla tàbbal ko aljanna. kon nañuy am njortu gu rafet ci jaamu yàlla yi, nañuy am yaakaar ci jaamu yàlla yi. moo tax nit bu deewee génn àdduna na xol yi am yaakaar yàlla yërëm ko, jéggal ko, tàbbal ko aljanna. waaye nañ koy ñaanal suñu làmmiñ ak ci suñu xol yàlla jéggal ko, yërëm ko, tàbbal ko aljanna. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan udkuru mahaasina mawtaakum, nee na bu amee kenn ku génn àdduna ci yéen, nee na na ngeen di tudd yu rafetam waaye bu leen tudd yu ñaawam, ndax amaan na yu ñaaw yooyu laataa muy génn àdduna yàlla subhaanahu wa taala far na yépp defal ko ab yërmande, defal ko ak njéggal. su ko defee yéen na ngeen tudd yu rafetam, te nag am yaakaar ni yu rafetam yooyu rek ci la ko yàlla subhaanahu wa taala di réglé, te ci la koy xoole bëtu yërmande boo xamee ni ci la ko yàlla di tàbbal aljanna. yal nañu yàlla boole ci jaamam yi nga xamee ni saa bu nekk dañuy tuub jëm ci moom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yàlla nee na ko li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, maanaam yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu jiitu ak yu mujj. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na bis bu nekk jéggalu ak di tuub jëm ci boroomam lu ma téeméeri yoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, ndax nag maanaam tuub dafay yéege ci ay dimension yu kawe ci sa diggante ak sa boroom subhaanahu wa taala, te mooy gis gi ngay gis sa bopp ni jaam bu lottu nga, waaye am nga boroom boo xam ne bu am kàttan la, bu am yërmande la, bu am njéggal la, te ku bëgg jaamam la, te ku yéene jaamam aljanna la. hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.